baax bi site Missirah TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah kon boog ab déglooti leen jàmm la yow mbokk mi safoo seen Zi Salam andil na leen lu bees tàq ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi mbokk mi ay jus du tax mango banana orange ak lépp lu ngeen di safoo rek seen Zi Salam andil na leen ko ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi kon yow mbokk profitol gaaw def sa commande. adresse bi Touba ñaari étage numéro téléphone 77 423 95 95 78 147 45 01 76 568 40 97 profitol gaaw mbokk mi seen Zi Salam moo leen di ñaanal tabi'una ahsana wa ghafira li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin bokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq di ñaan sunu borom muy jéggale mu boolu nu jéggal ci darajey sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala di jëf digleem yi tey moytu tereem yi bokk yi loolu mooy wareefu képp ku am xel tey jëfandikoo xelam yàlla subhanahu wa taala li muy dénkaane waxtu wu nekk ak li muy wax borom xel yi jëfandikoo seen xel la koy waxal gis nañ ci alquran muy wax ne bàyyi leen ma xel yéen borom xel yi ragal leen ma yéen borom xel yi kon nag kenn ku nekk ci ñun koo xam ne mi ngi jëfandikoo am xelam la ca jiitu ca la muy jëfandikoo am xelam mooy nu muy def ba bàyyi xel boromam subhanahu wa taala ca lam ko digal mu di ko def te lam koy tere mu di ko sori ñu xam ne nag adduna moom ñun ñëpp xam nañ melokaanam mooy waxtu bay ak ji àllaaxira mooy waxtu góob wa te ku bay ku góorgóorlu ci sa mbay fexe ba mbay mu rafet mu jaar yoon bu góob jotee da nga góob loo xam ne dana la jariñ adduna mooy tool bi fi nga mate mu kàllaf mooy sa waxtu ceebo li nga ci war a def rek mooy góorgóorlu ci bay ci ji ak fexe bay la nga ji ba mu jaar yoon boo ko defee rek bu ñu àggee ca waxtu góob wa da nga góob loo xam ne dana la amal njariñ ñun ñépp ñu war a farlu ci jéem di def lu baax te di ko wax te jéem caa sax itam waxtu wu nekk rawatina waxtu wi nga yégée ne moom fii ne mën ngaa def dara lu baax ndax waxtu wi nga koy man da nga dul xam ëllëg buy ñëw ci fan la lay fekk ak ci lan la lay fekk mën naa am du la fekk adduna mën naa am mu fekk la adduna te fekk la nga mënoon dutoo ko man kon saa boo mënee def lu baax na nga ca def yitte na nga ca farlu te def ca sa kem kàttan balaa weesu ak càggante dëgg-dëgg mooy nga yi jël sa yitte yépp def ko muy adduna ak lijjanti adduna fàtte yàlla fàtte na ëllëg dana ñëw yàlla mi ngi ñuy xamal aw nit ci alquran woo xam ne mi ngi leen di tëkku di wax ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne du ñu dajeek seen borom jàpp adduna muy seen lépp seen xel dal ci ñu fàtte yàlla ak i mbiram ak i atteem ñooñu day bu ëllëgee seen borom lam leen di faye mooy ma'waahumu naaru bima kaanu yaksibuun loolu moo waral ba kenn ku nekk ci ñun li war a doon yitteem mooy jëf lu baax ndax nag jëf ji moom bu baaxee ak bu melee neneen ñoo ci yem ku ci dugg ci sa bàmmeel faaw sa jëf moom nga fay fekk bu baaxee moom nga fay fekk bu melee neneen itam moom nga fay fekk loolu moo taxoon waykat ba doon wax ne tazawwad qarinan min fiaalika innama qarinu lfata fi lqabri maa kaana yafaalu na nga jéem a wut ab yóbbal boo xam ne moom ngay def muy sab àndandoo noo koy wute xanaa ci say jëf ngay jéem a wute ay àndandoo ndax kat nit ku ne bu xasee dugg bàmmeelam àndandoom ba mu fay nekkal mooy ay jëfam yi mu doon jëf bu dee lu baax moom la fay nekkal bu dee leneen itam moom rek la fay nekkal mu wax teg ceene fa lan yasxaba al insaanu min baadi mawtihi ila qabrihi illa alladi kaana yaamalu dara du ànd ak nit ki dugg ci bàmmeelam lu dul li nga xam ne moom la doon jëf wax nañ ne sëriñ bu mag bi waxoon na ko ne na ngeen di bàyyi xel ne doomu aadama bu ne am na ñett yu ànd ak moom
benn bi mooy wërsëgam benn bi mooy ay bokkam bi ci des mooy ay jëfam saa bu demee bay bëgg génn àdduna wërsëgoo moom foofa lay ñëw tàggoog moom ne ko man damaa jóge woon ci ay loxo ñëw ci say loxo ginnaaw ba da ngay génn àdduna nag man mënumaa génn àdduna dama fiy toog damay jóge ci say loxo dem ci yeneen i loxo ay bokkam luñ ko fonk-fonk ak luñ ko jàpp-jàpp buñ ko dugalee ci bàmmeel kenn du dugg ànd ak moom ñoom ñëpp ci bitti la ñuy taxaw daal di koy suul bàyyi ko fa dem jëfam rek mooy li nga xam ne nag bu demee moom fa la koy fekk bu baaxee fa la koy fekk bu melee neneen tam fa la koy fekk kon nañu góor-góorlu ci di jéem a jëf-jëf yu baax ba la ñoo àgg foofee ndax xam nañ ne jëf yi ni ma ko waxee ci la texeeg nit ki aju ci la ak ñàkk a texeem itam aju ndax doomu aadama bi suñu borom indee ci kaw suuf daf ko jox ndigal mu yëngutu di liggéey di kër kër yi ngir lu mën a jariñoo fii ci àdduna ngir lu mën a yóbbuloo ngir ëllëg àllaaxira soññe bu baax ci di def loo man ci di liggéey di def loo man ci loo xam ne dana la jariñ fii ci àdduna dana jariñ ci àllaaxira waaye loo ci mën a def itam na fekk rek na nga ko dëppaleek ni nga xam ne noonu la ko sa borom subhanahu wa taala sante bokk dañuy war a xam ne ab jullit yàlla bàyyiwu ko muy doxe nu ko neex ci àdduna lu mu bëgg a am lu mu mën a def ba am ko di koy def déedéet ab jullit moom yàlla daf ko wutal aw yoon woo xam ne dana ko deel jaar fii lii dee ko def lii dee ko def lii bul ko def lii bul ko jege képp koo xam ne nag yaa ngi ci àdduna tey doxi noonu di bàyyi xel li la sa borom sant nga di ko def xamal ne yaa ngay talim la tere nga di ko moytu xamal ne yaa ngi ci yoon bu baax yaa ngi loo xam ne ni dana la jariñ fii ci àdduna dana la jariñ ci àllaaxira waaye ku nekk ci leneen tam na xam ne dafa nekk ci leneen loo xam ne mën na ko jural ay jafe-jafe bu ëllëgee day am wax ju siiw joo xam ne yàgg nañ ko fee nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne moo ko wax ñenn ñi ne waxu ko waaye bu ko waxut itam wax ju am njariñ la rek te mooy na nga jëf ngir sa àdduna ba mel ne da ngay dund ba faaw da nga jëf ngir sa àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay faatu loolu waxin wu laaj ak dégg la bu la nee na nga jëf ngir sa àdduna mel ne da nga fiy dund ba faaw moo di ne li nga xam ne wàllu àdduna la loo ci defut tayit da nga jàpp ne bu ëllëgee da nga ko mën a def ginnaaw ba xam nga ne da ngay dund ba faaw moom loo defut tayit bu ëllëgee rek da nga ko mën a def waaye nag na nga jëf ngir sa àllaaxira ba mel ne da ngay faatu ëllëg buñu ne leen woon kuñ ci waxoon ne ko ëllëg ngay génn àdduna yu baree bari ci yëngutu àdduna yi dana ko bàyyi te lu koy jariñ ca àllaaxira rek lay def jullit bi nag noonu la war di doxe saa su nekk saa bu waxtu jaamu yàlla jotee day jàpp ne jaamu yàlla gi mooy gi muy mujjee defal boromam jaamu yàlla gi moom lay mujjee def ci kaw suuf mu def ci kem kàttanam ci sellal ko ak rafetal ko ak fexe mu jaar yoon bu nekkee ci yeneen nag moom def ca ak dal ak ndànk te xam ne lu mu ci defu tayit mën naa am bu ëllëgee dana ko mën a def loolu mooy doxinu koo xam ne dafa am kilifa te ab jullit yàlla mooy kilifaam suñ borom moo ñu xamal loolu allahu waliyu alladina amanu yàlla mooy kilifa ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm lu mu leen di jariñ mooy yuxrijuhum min adulumaati ila nuur da leen di génnee ci ak lëndëm yóbbu leen ci ak leer kilifa nag ku ko am da ngay déglu ay ndigalam da ngay topp ay digalam da ngay déglu ay waxam lu fu mu la jaarloo nga jaar fa fu mu la moytuloo nga moytu ko rawatina nag kilifa goo xam ne yërmande dong la la ëmbal lu baax dong la la bëggal soxla wut ci yow dara doyewu la dara mboolem lu mu la sant sa njariñu bopp moo tax mu sant la ko kooku lu mu la sant war nga ko mën a déglu te jaar fam la jaarloo kon allahu waliyu lidina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur ñi nga xam ne nag du ñu ay jullit moom saytaane mooy seen kilifa te daf leen di génnee ci ak leer yóbbu leen ci ak lëndëm walladina kafaru awliyaauhum taagut yuxrijunahum min annuuri ila adulumaat yàlla teg ce ne ulaika ashaabu naari hum fiha xaalidun ñooy waa sawara yàlla nañ ci yàlla musal kon li ñu bëgg a wax rek mooy doomu aadama yàlla moo ko indi ci kaw suuf ngir mu war a yëngatu di jëf mu war a bàyyi xel ne jëf ji dañ ko sàkkal nu mu ko war a defee doonut ne lu mu bëgg nu mu ko mën a amee rek baax na déedéet waaye dañ koo sàkkal aw yoon woo xam ne ca la war a jaar te boo jëfee ba am li nga am itam na nga xam ne li la ci yàlla sant mooy na nga ci njëkk a fàggu lu lay jariñ àllaaxira wabtaghi fii ma aataaka allahu daar al axira la yàlla njëkk a wax li la yàlla jox na nga ca fàggu sa kërug àllaaxira door caa teg ne nag wala tansa nasibaka min addunia sab cër ci àdduna bul ko fàtte kon nit ki li muy am la ca war a jiitu mooy na fexe ba def ci loo xam ne dana ko jariñ fii ci àdduna danañ ko jariñ ci àllaaxira te loolu mooy def ko ci lu baax rek waxtu nekk ñuy tënk di leeral ne jaamu yàlla gi tax yàlla bindu doomu aadama yi ñaari xaaj rek la muy xaaju jëfi ndigal ak xaaju moytu tere lépp lu la yàlla digal loo ca mën nga def ko lépp lu mu tere nga sori ko kon saa boo xamee ne bàyyi ngi li yàllay tere loo defati rek mu bokk ci biir ndigal yi day bokk ci jaamu yàlla yi te loolu nag ku ni doxee rek
mi ngi fàggu kërug àllaaxiram kon nañu gën a yokk sunu yitte nañu gën a feddali sunuy laxasaay ci jéem a def lu baax balaa weesu ku ci man dara ci lu baax bu mu ko xeeb ku ci man dara ci lu baax bu na ci farlu def ci yitte ba def ci kem kàttanam ndax xamut ëllëg bu ñëwee fu mu koy fekke ak ci nu mu koy fekkee kon ñu xam ne itam àdduna lu fi waay ñàkk lu yomba muñ lay doon àllaaxira mooy la nga xam ne ku fa ñàkk lu baax ñàkk na lépp te dana ko jural itam jafe-jafe lool ndax fii ci àdduna kat gis nañ ne buñ la fi nattoo maanaam boo ñu la defee examen ci mbir boo jàllut mën naa am ñu may la nga dem deuxième tour boo jàllut deuxième tour sax ñu ne la bu déwénee nga defaat ko àllaaxira loolu dafa amut benn yoon la ñuy seet nit ku ne ku jàll na ku jàllut dañ koy jàddal foofee yàlla ñu ci yàlla musal kon li nu war mooy waajal nattu boobu nga xam ne danañ ko nattu jaam bu ne te li ñu koy nattoo mooy li ñu koy seete mooy ni mu nekk woon fii ci àdduna ci ay jëfam ku fa am ndam daal am na ndam waaye ku fa ñàkk ndam itam ñàkk na ndam ba faw yàlla ñu yàlla musal ci ñàkk ndam ci àllaaxira yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal suñuy bakkaar te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin déglooti leen jàmm la yow mbokk mi safoo seen Zi Salam andil na leen lu bees tàq ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi mbokk mi ay jus di tax mango banana orange ak lépp lu ngeen di safoo rek seen Zi Salam andil na leen ko ak waajtaayu màggal Touba 2022 bi akon yow mbokk profitol gaaw def sa commande. Adresse bi Touba ñaari étage numéro téléphone 77 423 95 95 78 147 45 01 76 568 40 97 profitol gaaw mbokk mi seen Zi Salam moo leen di ñaanal màggal Touba jàmm.